أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sakku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi, ñu wéyal waxtaane gi ñu doon waxtaane jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën cee roy lu mu néew néew, ndax yàlla wax laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana. yonente bi royukaay la ci wax ak ci jëf. bokk yi, waxtaan wi nag mi ngi aju ci nim doon doxale ak i soxnaam, nim doon jikkowoo ak i soxnaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkooni soxnaam lool, warmal leen, jox leen seen xaq ba mu mat sëkk, di jëflanteeg ñoom ci cofeel ak mbëggeel. buy wax ak ñoom wax ji day làmboo ak ñeewante ak yërmande. wax nañu ne mësuta dóor soxnaam, mësu leen a def walla wax dara lu leen metti walla lu leen di tiitloo ba ñuy jaaxle. maandu woon lool ci nim leen boole yor, sàmmonteg xàq kenn ku ne ci ñoom, ku ne mu jox la sa cër, bëggul lu ci naqari kenn. lii wane loolu mooy bi mu nekkee ci tawat ja, ci fanam yi mujj bi mu daataan làqu, dafa ñaan soxnaam yépp ndigal ci toog ci néeg sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, bañ nangul ko ko mu des fa ba wuy ji waroom. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon jigéen. ci jaahiliya, maanaam li jiitu lislaam, jigéen jàppewuñ ko woon lu dul fowukaay, bànneexukaay. kenn warmalu ko woon, ba tax na booba gàcca la woon ci am doom ci jigéen. sallallahu alayhi wa sallam nag moo leen joxaat seen xàq, joxaat leen seen gëdd, wone ne jigéen dafa yayoo worma, dañ ko war a yërëm, dañ ko war a teral. nim doon jëflante ak waa këram nag, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da doon wone ni ñu war a doxale ak soxna yi, ni ñu leen war a nawloo, ni ñu leen war a jàppe. sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nettali na ne am na bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ab yax jox ko, nee na ma lekk la ca desoon ciw yàpp ba seeñu ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlaat yax ba di jaarelewaat gémmiñam fi sama gémmiñ jaaroon fépp. am na feneen fu mu wax ne mas nay naan, bi mu naanee ba noppi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël pot bi moom it di naan, jël gémmiñam teg ko fi ma tegoon sama gémmiñ. loolu di wone ak cofeel akuk nawloo. moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jàppale soxna yi ci liggéeyu kër gi, loolu di wone ak woyefam. am na sax yenn liggéey yoo xam ne moo ko daan defal boppam. dañoo laaj sayyidatuna Aïcha ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan nekk ci biir kër gi. mu ne xanaa di ñu liggéeyal, maanaam nekk ci seen yitte rekk. nee na nag bu julli jotee moom day mel ne ku leen mësta xam, ñoom it mësuñu koo xam. ngir woyefam
gi mu amoon ci kanami soxnaam am na bis sayidatuna Safiya radiyallahu taala anha war a yéeg ci giléemam gi, moom sallallahu alayhi wa sallam moo sukk ci suuf yëkkati benn woomam sayidatuna Safiya teg ci tànkam ngir mën a yéeg. ba tey ngir woyefam ak bëgg lu leen neex mas nay kursu ak sayidatuna Aïcha ñuy dàqe, sallallahu alayhi wa sallam raw ko, beneen yoon mu bàyyi sayidatuna Aïcha raw ko ngir bëgg rekk lu ko neex. sallallahu alayhi wa sallam da daan fésal mbëggeelam ci ñoom. am na bis muy wax ci sayidatuna Khadija radiyallahu anha ne inni ruziqtu xubbaha, yàlla moo ma wërsëgale mbëggeelu Khadija. sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla def ci kenn ku ne ci soxnaam yi cig jagle, moo xam muy melokaan wu kenn ci soxna yi melawoo, muy melaw wu rafet, wala muy jëf ju rafet ju kenn ci soxnaam jagoo, sallallahu alayhi wa sallam da ko daan wax, da ko daan siiwal, di ko apprécier ngir kooka bég ca. teewul nag bokk yi, ni ay jafe-jafe di amee ci kër yépp ci diggante boroom kër ak i soxnaam, noonu la daan amee ci këram moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag bokk yi munta ñàkk moom it mu dal ko, segam yàlla da ko def royukaayu boroom kër yi. faw yàlla wone ci moom ni ñu war a doxale ak soxna yi. daanañ mer ci kawam, daana wax ñu teggi ko, daanañ ko fiire, daanañ ko laaj lu mu amul, waaye lépp da ko daan lijjanti ci dal akuk nooyal, ànd ak muñ, du leen won mukk ki mu doon. bokk yi kooku moo gënal yàlla ci lépp lu mu bind, te noonu la daan doxale ak i soxnaam. boroom kër yi kon nañu xam ne noonu lees war a jëflanteeg soxna yi, muy yërëm leen, muñal leen, di leen dimbale. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.